bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi kon nu ñëw ci jataayub ñeenteel bi ci xadiisi ramadaan yi ci téereb Sëriñ Tuubaa bii di Nafaa'isu Durar te mu dajale ci ñeent fukki xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi toll ci nag alxadis assaadis muy xadisu juróom-benneel te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne afdalul muminin ka gën ci way gëm ñi yàlla islaaman lislaam man mooy ka nga xam ne salima mucc na almuslimuuna jullit ña min lisaanihi ci làmmiñam wa yadihi ak loxoom wa afdalul muminin ka gën ca way gëm ne yàlla imaanan ak gëm ahsanuhum mooy ka gën a rafet ci ñoom xuluxan ci jikko wa afdalul muhajirin ka gën ci way gàddaay ña man mooy ka nga xam ne haajara gàddaay na maa la nga xam ne naha tere na ko allahu yàlla taala kawe na xànn walis ko wa afdalul jihaad gën ji jihaad man mooy ka nga xam ne jahada jihaad naak nafsahu bakkanam fii daatillahi ci jëm yàlla ji azza wa jalla. xadiisu juróom-benneel bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne ñi gëm yàlla ka ca gën a rafet la lislaam gën caa mat la lislaam mooy ki nga xam ne fexe na ba jullit ñi mucc nañ ci aw làmmiñam mucc ci loxoom, maanaam du lor mbokki jullitam ci làmmiñam du leen lor ci loxoom. kooku nee na moo gën a matle lislaam gën a rafetle lislaam. fekk nag li tax mu tudd làmmiñ ak loxo yooyu ñoom ñoo gën a mën a lore. aw làmmiñ day lore ci jëw ak rambaaj ak xeet yooyu yëpp. loxo nag ci la nit ki jële alali jàmbur sàcc wala dóor nit wala yu mel noonu. mën na nag ko fexe ba mbokki jullitam mucc ci lori làmmiñam mucc ci lori loxoom, kooku mooy ko gën a matle lislaam ci ñi gëm yàlla. mu ne it nag ki nga xam ne moo gën a matle imaan ak ngëm ka ko gën a rafetle gën koo matle ci ñi gëm yàlla mooy ka ca gën a rafet jikko. ku la gën a rafet jikko daal kon gën laa matle ak ngëm. bëgg wax rek ne lislaam moom wala ak ngëm du jaamu yàlla rek waaye jikko ju rafet mooy dëgg-dëgg ak ngëm. mu teg ci ne nag ki gën ci way gàddaay ñi gàddaay lañ ko xamee woon mooy koo xam ne dëkk ba mu nekk dañ koy fitnaal ci diineem wala mu ñàkk jàmm lool mu tuxu dem ci beneen dëkk bu ëpp jàmm bu mën a dunde diineem. waaye xam nga kooku bu demee ci beneen dëkk di fa mooy yàlla loolu du tax ñu tudde ko gàddaay dëgg-dëgg ko am njariñ. mu ne nag kon gàddaay gi gën ci gàddaay yi mooy gàddaay li yàlla tere. nga seet li yàlla tere lépp nga wan ko gannaaw dem sanc nag ci ndigal yi dëkk fa, loolu nee na moo gën ci gàddaay yi. mu ne nag jihaad baax na lool, mooy jël sa jees yi di xeex ci yoonu yàlla, waaye nee na jihaad ci gën ci jihaad yi mooy jihaad ak sa bakkan teg ko ci lay dëgg, teg ko ci li yàlla bëgg, dëkkal ko ca nag mu sax ca du ko mën a génnati. loolu mooy jihaad ji gën ci jihaad ji. loolu mooy kon firim xadiisub juróom-benneel bi. ñu ñëw ci alxadiisu saabi'a mooy xadiisub juróom-ñaareel te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam afdalu xibaadati ummati la gën ci jaamu yàlla ak sama xeet tilaawatul qur'an mooy jàng alqur'an. xadiis bi xadiis bu gàtt la. ku baax ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne sama xeet bi day li gën ci seeni jaamu yàlla mooy jàng alquran. yonente bi nag daa mën a jàngale lool. moom ñi muy waxal baa ki muy waxal day seet seen tolluwaay ak la tax mu ko koy wax ak la gën ci moom ci jamono yam ko koy waxee. loolu tax ngay gis ci yenn barab mu ne lii moo gën, yeneen xadis moo xaate leneen moo gën. loolu kuy seetantal xadis yi danga ko ci gis lu baree bari, waaye nag lii ñu wax rek moo koy waral. mooy nit ñi ni ñuy wuutee, yonent bi day xam rek kenn ku ne la gën ci moom wala waxtu wam koy waxee
lii la aaje mu wax loola waaye fii nag kon lim wax mooy sama xeet bi jaamu yàlla gi gën ci maanaam li gën ci li ñuy jaamoo yàlla mooy jàng alxuraan day firndeel rek màggug alxuraan ak jàng ko doole ji mu amee ak kawe gi mu kawe